جامعة على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي سيدي الرئيس رمضان كريم وأنت متعر على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب بس santé bi dinañ ko nangu ci loxom wa amanat ko nangu ci ay loxom la genn ha yow nan ngay togué sa bir keur ha ñu fekk la fa jox la santé wu toll ni ay millions do ko liggé ben yoon paré nga nek fi japp ñu duñ ay nit sax ngay nit ngay nit anda jënd auto nonu di ci yow ben santé nga né da nga jënd auto yow bo amone ñaari santé fo jëm jënd auto bo xamantene yow bo togué ci bir auto bi nélo bañu waccé la auto et du nit bes ay nelawam la xamou fal la nek may day jekki jekki rek len ni bon ni bu ba ko eh mustafa wayo tela ci soxo eh mustafa ma ci soxo yaa ci dekk meegé ko wu ci guddi xama la la ma dem bambar deguma ci lu bari eh soxo soxo margu ya Il est mort. Non, je ne regarde pas. Boule wahid, nopil, del nopi. D'accord, c'est pas vrai. Xamna limal da lay genn de. Sinon Moussa va dina la genn keur gi. Jamais. Xol Moussa day bañ. Non, je ne regarde jamais. Oui, mais c'est Moussa. Wa. Ti balbina. Moussa day bañ. Mais c'est Moussa. Ah. Ya ti tozor du total. Mais ya gi ci jam. Ah, mais alhamdoulillah, am xere. Baakha bax. Am xere la alhamdoulillah. Ko wu ci gudi wax. Alhamdoulillah, degguma lu bari ci balé. Degguma lu bari ci bambara, degguma lu bari. Mais c'est vous là. Il y a des jolies maisons là. Bi mom mom lolu wax. Vraiment, le gouvernement là. Gor gor lu rek. Gor gor lu. Fi neexna, fi neexna. Inshallah. Wa kay. Alaykoum salam. Alaykoum salam. Eh ba tara deñi na jé. Imbécile, vrai imbécile. Vrai imbécile. Mais je t'assure, Moussa, c'est un vrai imbécile. Il est mort, yo. Père, il veut quitter sa life. Bouba. Bouba, c'est moi qui te parle. Je veux quitter sa life. Bouba, tu m'insultes, moi. Est-ce que tu me connais, yo? Bouba, wallahi, abeni Dieu, je suis Mara. C'est pas vrai. L'enfant sérieux de Dieu. C'est Bouba, wallahi, ni me ni ma rodien carré. Mais Bouba, c'est moi qui te parle. Je veux sa life. Sinon, d'abord les kills. Non, Moussa, attends. Assis. Moi, je vais te faire. Ici c'est le Sénégal, fi Sénégal. Et après, fi l'enfant. Doomu jamour kenn du wax ak mom. Ci mbedd baye ko rek mu dem. Baye ki so beugé am jamm baxo. C'est parce que tu le lamine son père. Non, c'est ça. Du lolu. Eh merde. Dem ko dé. Ramadan Karim. وأنت متعر على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب مكسور réaction xamou bu ngeen xam ko fi du ngeen dugg pour ngeen na ma sen tak wagne may wax na nganam ay way du yomb ya waxe ni bakir rabbal alamin mama billahi dudu kon legui ne ko yow da yo dal moy jom bu tayé nga fat ki bu suba nga fat ka ja dess way tay nak na la leer mi bakir rabbal alamin tay do fat da nga mëna wax tay do fat billahi do fat
yaay mom tay do ci dal xalé yi mo leen réglé wo bot bay bëgg dé yo sa ndekul ci ki xam sa way rang ci ciaga ba dé yaw def ni rek tay bo jappé ki iri bu suba nga jappé ké fat do fi amé barké rabalan tay do ci dal tay do yi tay ba nga lo lay sét tay do fat eh ñibil yaw sa kané nga mel xoju xëd yaw ya wara réglé tay mel carpetu bana bana ngay yaxal yow barké rabal xolal amu dar luma wax ni dama koy réglé grand bi lay o légui ni vite fait grand ba barké rabalan am doko dama kay wo bindé ay doko pass sama téléphone bayuma dama kay wo doko wo yow pass doko wo sama téléphone bindé ay bubo doko lekuko yow la yow lekuko رمضان كريم وأنت معت على الإفطار إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب مكسور